dëmm bay génn ay la barke alxuraanu karim gis nga boo andee jàmm ñu andi jàmm nga andi violence barke alxuraanu karim àndaale ay perkaat na fii lu fi waay di jaay fu nekk fii la buujoo na jaamugal mooy làmb ngeen bàyyi xel loolu bu baax Fallou Olof Ndiaye dégg nga lu mu wax nee na garab buy doon penc ëllëg law be du ko gis ba koy yet suñu borom moo koy aaral boppam Fallou ñu njaago penc la wooma nank barke alxuraan dama la woon nangu Fallou defal nangu Fallou na yow da nga maa sonal suba ba léegi mu may woo suñu tëb lay def may ma jaamu yow tamit Fallou parce que maa lay duraate ah mais nag may sonal yow tamit Fallou may ma jaamu waaye fàttali na ma trop macha allah léegi Ada Fass dañ ko laaj mu ne moom amul argument yu mu gis ci Liss Ndiago yoo xam ne war na ko mën a yëngal état bu mu yaakaar ne moo koy daan non du état bi moom moo koy daan Liss Ndiago sa waay après si kanam ngeen xam kan mooy Liss Ndiago may leen ma tuuti rek sa waay may leen ma tuuti rek bari ngay xam kan mooy Liss Ndiago ki ngay gis nii wala kuy nekk si biir géew bi bokkul de gis nga gis Liss Ndiago muy dem ni ak ku nekk si biir géew bi bokkul Liss Ndiago man si biir géew bi xam Liss Ndiago wuy ma bu dul dara làmb bu dul dara barke alxuraanu karim moom day gisal boppam Liss Ndiago kase mun na dem signature électeur jëru ñu koy toog te xam naa ni noppam mi lu ko neex rek la koy est-ce que umpale wu leen Ada Fass sa waay xam nga kañ la ñu umpale ko xamul te di la xamee lu bare loolu jeex na xam bu ngeen ko xamee so sori na sa waay Ada Fass man la yeb de mais yebul Liss Ndiago maa déggoo ma Fallou mais Ada Fass dafa dugg jàmm gën am na lu mu fi def kan la fi daan ah mais jàpp na fi Coly Faye 2 Coly Faye fan la dëkk ah mais Coly Faye ñan lay àndal mais Coly Faye daal ñu ngi koy ñaanal combat bi ñan lay àndal laa wax Coly Faye waaye Coly Faye kan lay àndal yal min bi ah maanaam da ngaa bëgg te yàlla tax waaw ñaan ñuy ànd mais Coly Faye mën na ko génne jàmm gën waaw Coly Faye duñ ko génnee jàmm gën ok mais déggoo li ma la bu dee ko fi doomu jàmm gën dëgg Coly Faye jàmbaar la caaroy géej la dëkk ñu ngi koy ñaanal combat bi ñëw yal na ko yàlla may ndam mais sa waay dëmm bi mooy génn vampire bi tàng ñàng bi moom mooy génn tey Liss Ndiago day moromu nit ci àdduna bi bu ma yëngal waaye Liss day moromu nit Fallou dañu gis ne dafa def ak Zarko benn vidéo Abidjan Zarko ne xaar leen ñu ngi ñëw buñ ñëwee dañuy làbbali ñafali non non Zarko da ngay wax lu mu wax Zarko danaa ñi ngi ñëw ñëpp seen ndey yéen ñëpp di moom kii warul wax loolu Zarko warul wax loolu warul saaga parce que alxuraan karim mi ngi koy nii tey jii bu muy dem drapeau Sénégal la demoon drapeau Sénégal la yóbbuwoon mais bu mu demee foofu dañoo rusloo lan moo tax mu rusloo ni mu dem foofu bëre woo di jër say puso xaw ma say paaga di jamaate loolu du yoon gaay saa lii moo tax Sénégal kenn du leen respecté lii moo tax Sénégal kenn du leen fonk mais daal ñu ngi ñaan ko waa xamale ma la ñu xool lu ñuy jëmale kanam ñu xool loo xamante ni moo ñuy jëmale kanam ñu koy def loo xamante ni dañuy jëmale ginnaaw ñu bàyyi ko Zarko peace and love mais on bu ñu tasantee dañuy xeex mais amal jom ku ñaax kan mooy xeex Zarko man boy moo fonto waaye man sama fit ci fan lay jaar Zarko sawaay man nekkul ngandal taxul nga ngande tol ni Bombardier taxul nga mun ci ma dara de barke alxuraan tollu ma ni gaay mais fu gaay toll dama fay egg fu gaay mel dama koy mel loolu sama yaay moo ma ko ñaanal barke alxuraan du ma mën man comme ça sama nawle wàllu film man du ma si moromu kenn xam lan maa waral loolu damaa gëm sama bopp man sama tàng bu ñu ne Zarko fu ñu tasante dañuy xeex doo dërëw doo tus loolu dara nga ne comme ça boo ñëwee fii yàgg Ada Fass après da ngay nangam taal suñu ndey ñu lay xaar boo ñëwee rek ñu ne la pis est-ce que ne Ada moo yaatu ginnaaw kan Ada est-ce que ne moo yaatu ginnaaw li ko topp ci ginnaaw bee bari ba pare te mënoo daan Lac de Guiers waaw mais Lac de Guiers kenn mënu ko daan nag Lac de Guiers ay magu Ada sax mënuñu ko yëngal mu di vrai yow may ma loolu waaye may ma loolu te nee na li mu indi contre Lac de Guiers day indi lu ko gën a pire nee na doole xale la yor nu ko neex lay toll waaw ñun loolu ñuy soxla si moom xam lan moo tax ñu soxla si moom loolu waaw ñun du ñu bëre bu yomb parce que alxuraanu karim avant Liss Ndiago di nit ñi muy daanu muy dóor ay nit ñuy daw Liss Ndiago daa mën a bëre Ada Fass man barke alxuraanu karim xam naa laa mujjee nii billahi wallahi taala xeex andiw moom bëre laa andi bëre sañ nga wureeg Ada ci bëre wóop am jóg joxol Njaay Babel wóop xamal Liss Ndiago na la dem boo ko joxee 5 dërëm waaw ma dërëm amul wecc billahi dina la jox ay fitin balaa mi jeex Liss Ndiago du moromu nit dafa mën a bëre ama kan moo mën a bëre koo xamante ni heure bu nekkee si làmb da ngay xam ne kii moo nekk si làmb parce que alxuraanu karim Liss kenn du moom sa waay Liss du nit parce que balaa nga am du nit nga fekk muy kontaan wala nga fekk muy entraînement moo ay nawlem Liss Ndiago lu ko yàlla may bu ma ko mayoon dañ may topp mais lan moo tax nit ñi yàlla may ko lu ñu may bañ koy topp kenn xamu ko mbiru yàlla la maanaam bu leen caaxaanee mbiru yàlla faal kër gi amul robinet de amul robinet kër gi ba léegi robinet bi ñëwul ba pare buntu bi sax dafa daj kan moo ko war a tabax Liss ak kan Laurent Ndiago sama dof bi sama kaymaa bi Laurent maa ngi koy ñaanal mu am jàmm mais Ada Fass nee na booy bi daf ko yàgg topp signature nekk budul moom sax
muy teel ay leketanam lu ne mu def ko mais ni ngeen ñemee loolu ba def ko dëggal leen seen bopp. Arafat tiim naa ko nii di ko saaga. mais yow nga tiim Arafat di ko saaga garaaw. gis ñaaxo lañ wax. moom moo ko tiim di ko saaga li njaago saagaale ma saaga na taxaw nii di ko menacé dinaan ko waxal boo waxee boo ñëwee fii man xanaa dog njaago bi ñu ragal mu tiit. est-ce que loolu ak lamb benn la ara MMA. est-ce que loolu ak lamb ji benn la ci biir arène nationale. sa waay lamb da ngay nekk malfaiteur nekk bandi waga baa ngi fii tëdd muy njaago or bi parce que alxuraanu ko lamb amul violence. lamb bu amul violence. keroog daa ñëw arène nationale man laaj. Fallou da nga may ma wax ba pare Fallou. lamb bu amul violence. waaw tuuti violence du neex mais nañ joxante respect. waaw nañ joxante respect joxante cër. Pisel Lo pi maa lay bëggee de. DG ménagère. surtout waaw barke alxuraan ko Fallou. Babel sama dof bi tey mooy génn de. barke alxuraan ko andi jàmm. su may la jàmm boo andee ay. andaale say mais signature bi nag Ndakaaru la gën a jege de. mais waa bàyyi ma sa waay fan mooy Ndakaaru mooy Dakar. waaw. président fa lay yeewoo. waaw. mais ñun am nañ fii koo xamante ne nii loolu bu jugee dëkk yëpp jug barke alxuraanu karim saa ñun am nañ sax sëñ Sidi moo ma gënal président bi. barke alxuraan. sëñ Sidi alxuraan barke alxuraanu karim moo ma gënal fukk président bi. man Cheikh Modou Moustapha Abdou Sakor. Cheikh Modou Moustapha Abdou Sakor Fall. parce que alxuraan comme ñun ay Baye Fall lañu mais lu nit doomu aadama lu nekk si nit rek ngay wax mais gouvernement bi ñu jàppale booy fii jeunesse bi. surtout dañoo sonn Fallou billaay lekkatuñu naanatuñu. instant bi nii tabaski baa ngi ñëw man xar laa bëgg mais aw ma ñu ginaar. mais célibataire lu muy doyee xam. mais am na ñoo xam ne dañuy yaakaar si yow gars yow kay boo nekkee célibataire di tàmm di joxe dépense boo demee ba takk soxna boo joxe dépense du la jaaxal. Fallou Pisel Lo am jom de balaa ngoy xam may séntu si leen lu bon barki alxuraanu koy doomu si xam na noo waral loolu Fallou benn nit bu la bëgg jar naa daw daw ba dee ngir ñu la bañ barki alxuraanu koy ma daw la naan chaque jour maa nga naan Pisel Lo mais sama benn gaañ tamit day bëri sama doomu lay ñu naan ko Taka Seras waaw day bëre maa ngi woo waa Jaamugal yëpp ñu génn dooleel ko ak deretu Jaamugal la dëgg waaw le 29 avant presse bi le 29 la tandem inchallah Taka suñu nit la suñu gaañ la suñu deret la barke alxuraanu karim inchallah waaye sama dof bi ñëw na sama dof bi ñëw na laaj ma Fall laaj ma kan mooy sa dof bi di njaa ñëw na et puis seen loolu doy na looy wax waa Ndakaaru waa Ndakaaru xam na laay wax boo leen andee jàmm mën nañ leen jàppale quoi mais ku si jaay bandi lu àndaaleel say perkaal xam ne barke alxuraanu karim dañ perkaal ëpp na de tey Fall damay tooñ laaj ma nu may tooñee tey fu may jaar fu fay jaar damay wéeri ji seen place laay jaar tey maay bandi Fall barke alxuraanu karim tey fu ma neex laay jaar bëgguma nga am loola métti de mais boo la amee loola métti xanaa nañ lay dee man xam kañ laa buñ la laalee rek laal non non garaaw ma jaaral fi nga doon jaar xam kañ laa gëj a amati lu ma métti sama yaay bu mu gaañoo laa gëj a amati lu ma métti sama mais lu ñëw lu nekk mën naa ko gérer ndax yàlla lu mu wax ne da lay dal kenn mënu si dara da lay dal bu la waree dal da lay dal bu la warul dal du la dal wala ñun ay jàmbaar lañu wala ñun ay Baay Faal lañu man bu ma nee lay ragal barke alxuraan karim suñu waa kër ku ragal du tekki wala ku ragal du am ku ragal kenn du la respecté da ngay am fit mais nekkul da ngay am fit si violence non non man andumaa nit si tooñ andumaa nit si violence am la lay ànd ak doomu aadama si fair play ak respecté Fall nee naa la Pisel Lo waaw Pisel Lo mais balaa ñuy Pisel Lo man a yow Arafas numéro 2 waaw ak Bébé Talfa waaw war naa da leen a teg loxo 3 ans lañ leen teg lool Fall loolu war naa si ko waaw yaa ngi dégg loolu dafa bëri booy boobu ndeysaan day am yoonu làmb booy bi taxaw na ndeysaan waaw jàkkaarloo la naa ni saako mais loolu làmb moo ko làmb la waaw mais tey jii nii xam nga lan moo ñaaw Fall waaw tey ñooñu ay xale lañ dëgg la am na ñoom dañoo topp seen ginnaaw dëgg la mais gis nga benn nit bu la bëgg jar naa daw ba dee ngir ñu la bañ dëgg la yaa ngi dégg mais tey jii daal ñun ñi ngi ñaan quoi waaw ñoom ñu bind appel yàlla suturaal leen génneel leen ñu nekkaat si jàmm ndax tamit gis nga nit loo ko bañ bu ko yéene dee bu ko yéene dof bu ko yéene kaso waaw Fall déggoo ma lay dégg wax rek la nit loo ko bañ bu ko yéene kaso bu ko yéene dee bu ko yéene dof noonu la demee rek waaw merci waay Fall man la Ndakaaru neex na loolu mooy lan ñun nga Ndakaaru ak na ni Ndakaaru neex non man xaw ma loolu de mais loolu Youssou Ndour moo ko way
waaw Youssou Ndour ñoom ay waykat lañu. waaw mais sama mbër mi moo fi nekk Liss Ndiago. ok waaw man du ma way quoi. ah non ñun yow koy géem koy déglu. sa waay man déggoo li ma la wax. koy déglu Omar Pène wala Ndongo Lo ah. Omar Pène laay déglu. ah Omar Pène nee na di nga way nit ki doo tudd turam mu xam boppam. waaw Omar Pène laay déglu. waaw. nga ne guerre boo xamul fu muy tàmbalee. bu si sol tenue ba si doon commissaire commandant baa ngi ndey fii toog Liss Ndiago. et puis seen loo jaajëf gars yi noonu la demee ba ngeen a